والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من ziar di leen ko sangal bu baax di leen baal wàq yi ñëpp di leen baal di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal ñun ñëpp di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha ak mboolem yow suñu tubaab yëpp suñu borom gën leen a dëgëral gën leen a kattanal ba mboolem yéene yi moom ak yitte yi mu mën koo àggale ci ànd ko ñoom bu ko defee ñoo ngi ziar bu baax waaye daal yëpp waa Xidmatul Xadim di leen bëggee te di leen jégaluwaat bu baax waaye di santal bu baax itam ci yitte bi nga xam ne ñu koy def ci weeru koor gi ñaan suñu borom mën a lépp di leen ziaral bu baax suñu bàyyi mbay si la nga xam ne jamono jëne bu ñu ko daan ñëw fii lañ ko daan fekk daan ko ànd ak moom suñu borom def ren ñu wute ko waaye ñu am na njort bu baax ne dina bokk ci ñi nga xam ne ñoom la suñu borom naan bu leen njort mukk ne dañoo faatu waaye bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun. kon yàlla nag suñu borom gën a dolli ay teraanga ak tawfeex ak yërmande yu jóge fa mu nekk di ñaan suñu bàyyi bàcc imam suñu borom gën koo dëgëral ak mboolem ñu àndal ci liggéey bi yëpp ba mboolem yitte yi ak naar yi ñu mën koo àggali. kër gi nga xam ne itam ñu ngi ci nekk di yeesalaat yàlla ko suñu borom mottali mboolem yitte yi itam yëpp ñu ko def ñu ko bëggee di ziara bu baax tey jégalu nag xam naa ne ñoom suñu Xaadim ak ñoom suñu Fàllu yi dañ maa yéene yiw ak yéene ma itam ma gëstu sonn ci xam-xam moo tax xel su ma taxaw la ñu waaye bu fekkee ñoom xëy na ñu ma ko mën a jekk téeméer di ñoom ngir def bu ko defee li ñu waxoon ñu fàttalente ci dafa jëm ci infaq fi sabilillah te mooy joxe sa alal dépenser sa alal ci yoonu yàlla muy thème boo xam ne nag lu am solo la saa su nekk ñu koy fàttaliku ndax suñ borom daf koy fàttali lu bare ci téeréem bi waaye yonent tamit sallallahu alayhi wa sallam soññee ci bu baax a baax boo seetee maanaam joxe ci yoon yàlla dafa yombul ndax seytaane day taxaw ngir bañ nga def ko te seytaane mbir la moo xam ne fu mu nekk ngir nga maanaam def li nga bëgg ni nga ko bëggee dina jafe suñu borom mi ngi wax ci téeréem bi naan ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahshaa wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan. kon seytaane saa su nekk ñu ngi dëkkal ci xelu nit ki naan ko di ko tiital ak di ko ragalloo ñàkk waaye itam di ko buub ci mu def maanaam ak nay ci xel ndax day mel ne maanaam bu ne ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahshaa fahshaa boobu dafa mel ni bëgg yu ñaawteef xëy na nay day gën a jekk ci firi ko bu ñu déggee baax na suñu borom waxee am li ñuy bàyyiloo xel moom seytaane mooy saa soo joxee sa xaalis rek mën koo ñàkk te kon loolu day maanaam ragal loolu nit ki ci génn xaalis mi def ko ci yoonu yàlla loolu tax ma ne def sa xaalis ci yoonu yàlla yombul te fekk li ñuy ñàkk a yomb yëpp kenn amu ci lay ci bañ koo def ndax suñu borom daf koo sartal ci ñëpp aw di ni daa am ñu am ñu amul waaye joxe ci yoonu yàlla suñu borom ñëpp la ko gàll maanaam ku ne wax na la nga joxe ki am mu joxe ni mu amee ki amul mu joxe ni mu mëne nga xam ne kon ñëpp la ko gàll boo seetee mooy li mu wax naan li yunfiq du sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma aataahu Allah kon kenn gënul ci war a joxe ci yoonu yàlla xëy na ay xaaj yu bari la duñ ci dëkk ci waxtaan bi ba leen lu ci nekk ñu am luñ ci wax bu ko waxtu maye waaye suñu borom bi ñu sàkkee xam nga yàlla xam na ni doomu aadama ñu bind melal ko ci li mu bëggee moom
maanaam bi nga ko defee ba noppi daf ñu melal itam ci téeréem am na ñu melalee daa bokk ci nu ñu melalee dane ñun dañoo bëgg xaalis loolu bind la moo xam ne yàlla ñu ko bindee wa tuhibbuuna al-maala hubban jammaa te ñun da ngeen bëgg xaalis moom te loolu fekk na moom moo ñu ko mooñaale ci ñun ñu waaye bu bëgg loolu xaalis ba noppi def itam ci àddina loo xam ne dafa maanaam daf ñuy ay xoy-xoy la ay xoy-xoy yu mu rafetal taaral ko ci suñu kanam mooy dem naan maanaam almaalu wal banuuna ziinatul xayaati dunya wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun amala nga xam ne alal ak njaboot ci taari àddina yi la bokk suñu borom kon daf ñu koy xoy-xoy la nga xam ne nit ki du ci am sago ñaare xëy na sax loolu moo tax suñu tubaab ñuy ñaan ci benn xasida mu ñu ci wadudu la ba mu naan ixfir li kulli man ilayya maala mu teg ci ne waa nga day bi laa tuzaxzix maala na nga jégal képp koo xam ne jéng na jëm si ci man waaye nag loxo ya moom maanaam saa su nekk day ci def xewal waaye man damay seetlu ne bu ñuy waa nga day bi laa tuzaxzix maala xëy na bu ñaanoon xaalis nekk ci xol yi wala nit ki rek am xaalis mun naa mu doy waar waaye ci loxo yi lañ ñaan maanaam boo ko seetloo nga xam ne tam li tax ñu jëfandikoo loolu ak xikma la cee nekk ci ne nit ki bu xaalisam nekkee ci loxoom ngir mu joxe ko day yomb xaalis bu nekkee ci xol bi nag joxe gi jafe te loolu tax murit yi joxe yomb leen ni mu leen yombee nii nga xam ne murit moom day mel ne ni ñu suñu borom bindee ñu bëgg xaalis moom lañu bindee murit yi tam ñu bëgg joxe yi waaye diine fi ñu toll nii boo seetee mën nañ ne bu ko jëlee lépp muy jaamu yàlla gi ñuy def yëpp mën nga ne ñaar yi def ci xaw a tontu te mooy jaamu yàlla boo xam ne dafa aju ci maanaam julleeg woor ak li nga xam ne da koy def muy am ay maanaam nga bu koy def sa diggante ak sa borom te xëy na yow la concerné daal am ci yoo xam ne nag day génn sa jëmm bi dem ci ñeneen day mel ni looloo tax boo seetee Seydina Isa jamono ji mu dañuy àdduna nga xam ne bi mu dikkee amul bàyyi njaboot ga ak ña nekkoon ci wetu Sayyidatuna Maryam jaaxle ba naan ko yow kat lii nga def nii yéeme na ba mu leen ko joxañee ba muy tontu la mu leen wax mooy inni abdullahi aatani alkitaaba wa jaalani nabiyya waaye li mu ci wax mooy wa awsayni bis salaati wa zakaati maa dumtu hayya salaat ak zakat dañuy taxaw taxawaayu salaat mooy lépp loo xam ne jaamu yàlla yu dugg ci li ñuy jëf ñu jëm ci ñun zakat nag lépp loo xam ne dañ koy def ñu génn suñu jëm daf ciy dugg nga xam ne loolu boo seetee diine day mel suñu borom da ko tënkee noonu nga xool tamit suñu borom day saa su nekk muy wan doomu aadama bi ne ko li ma la dénk mooy boo jullee ni muy waxee moom fu mu tuddee julli rek da nga mel ne day toftal joxe ci wet gi te julli ku ne xam ne wàccuwaayam ci diine waaye fu mu ko tuddee rek day tudd joxe ci wet gi wa maa umiru illa li ya'budu llaha muxlisina lahu diin xunafaa wa yuqiimu salaata wa yuutu zakaa loolu muy diinul qayyim te loolu ku seetlu ni ñu koy waxee ci alxuraan ku seetlu tuuti téere bi da nga xam ne saa su nekk noonu lay dikkee di ci ëpp suñu borom dem ba ci digal Yonent sallallahu alayhi wa sallam ni ko neel sama jaam ñi kat maanaam nañuy taxawal julli waaye itam nañuy génne seen alal joxe ko ci yoonu yàlla te buñ koy def nañ ko def ci nëbbu nañ ko def ci feeñ maanaam ci anam lépp daal te nañ def loolu nañ joxe seen xaalis laataa dee di dikk ndax dee bu ñëwee kat bañ àgg ci yow man xëyam bés la boo xam ne jënd ak jaay dootu fa jëriñ te diw sama xarit la dootu fa jëriñ kon li ñu am nañ ko joxe mooy lim ne ko qul li ibaadi alladina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya min qabli an yaatiya yawmun laa raybun fiihi wala xulaaf Yonent tamit sallallahu alayhi wa sallam jëfe ndigal li ci bi muy jàngale diine mu ne buniyal islaam ala xams bi mu ne diine l'islam bii ñu ko tënk ci juróom ba mu ne shahadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah lim ci teg mooy wa iqaami salaa waaye wa itaa'i zaka nga déggee ji ne kon azaka mooy ñetteelu ponk
ci diine mooy ñetteelu ponk ci diine. thème bi ma jox nag dafa mel ni ko gars yi tënkee dafa indi ñaari mbir mooy dañ ne ma na saytu ana naka la joxe si yoon yàlla di jeexitale ci nit ki waaye naka lay jeexitale itam ci pénc mi. yàlla def may seetlu suñu borom di digle naan wa anfiqu fi sabilillahi wala tulhiqu maanaam bi aydikum ila tahluka nga leen dépensé ci yoon yàlla te bu leen yóbbu seen bopp ci alkande. ñi nga xam ne dañuy leeral xam dara ci alxuraan ñun suñu farlu yi xëy na gënuñu di mën a dimbali day mel ni ila tahluka boobu ñaari dimension dafay am mooy bu dugal sa bopp ci alkande ci nay ndax nay gi soo ko defee ci yow lay këppwaat loolu dinaa ci dikk tuuti waaye bu dugal sa bopp sa alkande itam ci xañ pinc mi ci wërsëg bi la yàlla jox muy ñaari mbir yoo xam ne dafay dikk ci aaya boobu suñu doon xam ne ni nit ki na dépensé te bañ a dugal boppam ci alkande boobu day taxaw ñaari taxawaay benn na fexe ba moom bu nay ñaar na fexe itam ba li mu am mu bokk ko pinc mi. loolu sax xëy na moo tax Seydina Abubakar bi fi yonent jógee sallallahu alayhi wa sallam loolu mu daa ko daj ci jullit ñi nañuy joxe asaka. Seydina Abubakar da cee xeex ba yenn saa yi booy kii sax da nga naan lu yëngu woon daal jamono yooyu ñu ci doon sonne te li tax mu ci doon sonn da ngay gis ni xam bi mu xam wàccu mu am moo ko waral ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam buñ daan dem xare lañ cey jëlee muy màgg yàlla dafa daan digal ne ko na ko jox ñii ak ñii ak ñii ak ñii muy njabootam ak ñu soxla ñu ñàkk ak nangam nangam waaye am lu ko wax ne ko kay laa yëkkuna duulatan baynal aghniyaa minkum maanaam yàlla bëggul xaalis bi di circuler ci biir ñu am donc loolu moo waral philosophie économique ci islam bokkul ak bi capitaliste yi am nii ndax capitaliste yi bokk sa bopp la ku ne mën ngaa concurrence tabax ut xaalis bu la neexee bu fekkee communiste yi itam ñoom dañ naan nañ dénk lépp état te doyloo ko l'islam moom dana xaalis bi yàllaa ko moom nañ ko jox ñëpp ci nekk di jot loolu am indi asaka indi sarax indi yeneen yu yëpp waaye man day mel ni am na ñetti xaaj bokk ci ñi nga xam ne ñooy joxe yëpp Imam Ghazali damaa gis mu indi ko ci anam bu am solo ñetti xaaju nit am na ñoo xam ne bu ñuy joxe dañuy joxe lépp li ñu am tey ak suba ak ginnaaw suba ak lépp dañ koy joxe loolu mooy mooy Seydina Abubakar moom defoon te xare boobu nga xam ne yonent daa laajte Seydina Omar indi xaaj la mu am indi xaaj bi bàyyi xaaj bi kër ga Seydina Abubakar ñu indi lépp la mu amul lépp yonent na ko loo fa bàyyi mu ne ko bàyyi naa fa yàlla ak yonent taam jëfam jooju mooy jël lépp joxe ko ñu njëkk ci ñuy joxe foofu lañ nekk bu ñu lépp la ñuy joxe loolu ñun tamit fii am nañ ci Seydina Abubakar mooy maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne xeetu joxe laa ko xeetu joxe maam Cheikh Ibrahima Fall foofu la dugg ci bu njëkk boobu nga xam ne du nëgee alal ëllëg li ma jot ko dugal ci kër bi waaye loolu dinañ ci dëkk incha allah. ñaareelu xaaj bi nag mooy ñi nga xam ne maanaam danañ joxe de danañ seeti dañ bëgg wax dëgg yàlla ñu joxe waaye nag dañ bàyyi xel seen bopp moom loolu sax aay wax dëgg yàlla waaye bee nag da koo maanaam da koo gën ndax baax pour teew bu gën ñëwee day puus mooy wa aatal maala ala hubbihi dawil qurbi wal yataame wal masaakin wa ibnis sabil ala hubbihi maanaam bëgg naa la di de waaye dana ci joxe moom wa aatal maala ñooñu mooy ñaareel ñetteel bi nag mooy ñi nga xam ne sëñ bi duñ joxe maanaam ñoom dañoo lànk ñooñu dañ leen di forcer ngir ñu joxe mooy li ma doon wax sànq Seydina Abubakar ñenn ñu doon forcer ñu joxe te ñooñu yàlla daf leen a xam ba ne leen waa léegi moom laajuma leen ñu bari ndax xam naa ne su ma leen laajee sax ak naafiq maanaam mën na ciy génn ci seen ñàkk a joxe mooy li mu ne in yas'alkumuuhaa maanaam li mu ne bu ma leen laajee xaalis bi dina am lu génn lu feeñ waaw li ma bëggoon wax mooy tabaxaluuna wa yuxrija darajakum maanaam di ngeen nay te nay boobu dina am lu mu wane loolu xëy na aaya te naafiq yi la jëmoon waaye maanaam am na lu leen di forcé ci laaj gi rek dana am leneen lu mu joxe ñooñu duñ joxe illa wa hum kaarihuun lu la dañ leen koo forcé
ñooñu ñooy ñetteelu xaaj bi ñooñu moom yàlla nañ ci yàlla musal. waaye suñu borom di tëkku ñi nga xam ne duñ joxe tëkku yu metti yenn saa yi ci alxuraan yenn saa yi bu ñuy tëkku itam ñi nga xam ne dañuy dajale rek jëmale fu ngeen xamut ndax am na fi mu wax naan leen naan walladina maanaam yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillah mu ne yonent ñooñu kat fa bashirhum bi adabin alim ñi nga xam ne dañuy dajale rek te duñ ko mës a joxe ci yoonu yàlla ñooñu kat nag leen yëgal ne am na mbugal mu tar bu leen di xaar. waaye mu dem ba naan sax li ngeen di nay noonu nan ngeen koy téye léegi boo leen ñëwee ba yomal xiyam ay chaîne lañ koy def wërale ko seen baati sa yutawafuuna maa baxilu bihi yawma alqiyama xam am na ñoo xam ne bu ñu koy firi dañ naan li muy firi mooy wa hum yaxmiluuna awsaarahum ala zuhurihim ci awsaar yi maanaam dajale gi nay gi bu ñu nee ba yomal xiyam ay chaîne lay mujjee doon ci seen baati. am fu ñu dem sax ma naan leen yéen nit ñi de yéen a ngoog man yàlla ma leen di woo wala boog ñu leen di woo ngir ngeen dépensé seen alal ci yoonu yàlla am ci yéen ñoo xam ne nee na ñoo yaay dañuy nay waaye yàlla ne ku ci nay de na la wóor ni sa bopp ma ko def ndax yàlla moom woomal na doyul na wala fi yéen te yéen ñëpp jamono jone waxtu wane saa su ne yéen a ngi yittewoo jëm ci yàlla. ha antum haulaai tud'awna li tunfiqu fi sabilillahi fa minkum man yabxal wa man yabxal fa innama yabxulu an nafsi wallahu alghani wa antum alfuqara. waaye mënuma wéyal te leeraluma fi mu toll nii lii dox diggante nay ak tabe ak ëppal ci joxe ak ñett yi bokkul waaye bu ma njëkk a wax ak mujj bi yëpp yàlla da koo ŋàññi muy nay ak ëppal. nay li tax baaxul mooy suñu borom nee na képp koo xam ne fegaleef na la maanaam ayub nay na la wóor ni yow moom texe nga wa man yuqa suxa nafsi fa ulaayika humul muflixuun. nay boobu ba tey suñu borom naan ñi nga xam ne dañoo nay buñ jàpp ni alal di ñuy korkoral noonu lu gën la ci ñoom baaxul ci ñoom. mi ngi naan wala yaxsibanna alladina yabxaluuna bima aatiyahum allahu min fadlih te xoolal foofu ni yàlla di waxee mooy ñi nga xam ne dañuy nay ci li nga xam ne sama ngëneel la man yàlla ma jox leen ñu ne dañ ciy nay mu ne buñ jàpp mukk ne loolu kat huwa xayran lahum déedéet mu ne bal huwa charrun lahum ci la waxee ne sa yutawafuuna maa baxilu bihi yawmal qiyaamati googu daan ne sax léegi nay leen ba téye ko waaye lu mu demee moom di ngeen dee ba ko fi te walillahi miraasu samaawaati wal ard loo leen nay it di ngeen dee ba ko fi te boo leen ko fi bàyyee miraas moom ci man la jëm si maanaam yàlla moom moom lépp te moo koy séddawaat nu mu ko neexee te bu ko neexee mu jox ko ñoo xam dañ ciy fo bugal bi dara fekk si yàlla nañ ci yàlla musal. ba tey ci tëkku yooyu muy tëkku ñu nay ne duñ joxe mu naan alladina yabxaluuna wa yaamuruuna annaasa bil buxli wa yaktumuuna maa aatiyahum allahu min fadlih wa a'tadna lil kaafiriina adaban muhiina. maanaam am ñoom dañuy nay ba noppi ñoom di digal nit ñi ñu nay ñoom dañuy korkoral ba noppi suñ fàllu bu ñëw ñu naan ko sëñ bi maanaam sa xaalis bii denc ko gis nga man ni ma dencee maa ngi nii yor nangam ba pare li mu am sax moom du ko nangoo wax da koy nëbb waaw loolu jikko yi maanaam ku gëmul la moo tax ca cappa aaya ba boo seetee mu wax loolu maanaam jëmale ko ca yéeféeree comme jullit du ko melokaanoo. tax na sax yonent sallallahu alayhi wa sallam daan muslu ci nay na ñaan goo xam ne da ciy muslu ci nay. tabe nag lu ñu tagg la moom tabe lu ñu tagg la dinaa ñëw après ci maanaam yiw yi nekk ci joxe sa alal waaye tabe lu ñu tagg la. li tax ñu tàgg tabe mooy suñu borom dafa jënd ci jullit ñi seen alal jënd ci jullit ñi itam maanaam seen jëmm yi war leen koo fayee aljana. léegi nag yàlla loolu mu la war a fayee noonu moo gën téeméeri junni yoon yow li nga yor kon yow li nga yor waroo koo korkaral bañ ko koo jox. bu ko defee tabe ak nay li ma woon sax yonent dane woon xayrul umuuri awsatuhaa li gën ci mbir yi mooy li diggu dóomu. léegi nit ki duñ bëgg mu jàpp alal bi ñu ne acca infaq fi sabilillah baax na mu jël lu mu yor yëpp maanaam nu ne mu koy joxe loolu duñ ko tàgg nii ni nga xam ne duñ bëgg itam mu koy korkoral waaye bëgguñ itam muy kii liñ bëgg mooy mu nekk ci digg ñu koy leen waxee sallallahu alayhi wa sallam
te loolu mi ngi koy wax ci alquran naan walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dalika qawama maanaam ñoom bu ñuy am na ñi muy tàgg mooy ñi nga xam ne bu ñuy dépensé ñi gëm dëgg du ñu ëppal ci dépense bi waaye itam duñ ci nay dañuy taxaw ci digg bi foofu fi nga xam ne moo baax. am na fu mu waxee yonent naan ko di leeral maanaam sa alal ji sa loxo doo mel ni ku ko téye ba nay waaye doo ko tàllal itam fu ne mu dem fa da ngay nekk ci digg bi. xëy na looloo tax Saad ibn Abi Waqaas ba mu tawatee ba ko yonent bi seetee sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko ne ko man kat damaa mittee ci sama alal ji ma xaaj ko ñetti xaaj benn xaaj bi ma bàyyi ko sama njaboot yonent ne ko déedéet mu ne ko kon ñaari mu ne ko déedéet mu ne ko kon ma bàyyi leen benn bi mu ne ko waaw waaye mu ne ko déedéet ba pare ne ko li gën mooy nga bàyyi sa njaboot ñu am moo gën nga bàyyi leen ñu ñàkk bay wër di ñaanaat loolu da nga ciy déggee ni li ñuy namm li ñuy fonk ki joxe bëgg nañ ñu ciy dox ak maanaam bàyyi xel bu baax waaye joxe li muy baax sëñ bi lu leew la ñuy joxe lu leew loolu tamit lu mat a bàyyi xel ne jàpp naa ne at yi ñu génn am na te bu ma fi defoon ci talabul xalaal waaye li nga am bu lewut yow boo ko joxee itam bu ci yaakaar dara loolu nag lu mat a bàyyi xel la surtout ñun suñu Sénégal gii ndax ñun dañoo bëgg joxe ñi ñoom xëy na am nañ taw fee boobu tuuti bëgg nañ defi teraanga ak nangam waaye li sëñ Bass Xelkom di wax naan yàlla balaa laa laaj fi nga dugal xaalis bi fi nga ko jëlee dafay njëkk a laaj te loolu yéen waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam waaw kon lu mat a bàyyi xel la ñu xam ne joxe li muy am solo lu leew la ñuy joxe loolu tax yàlla kon maanaam yenn saa yi ci alxuraan muy mel ne kuy wattanu ko loolu nit ñi yenn wutin yi yéen sax waxoon na ko ne ragal leen yàlla te rafetal ni ngeen di wute waaye yàlla da ngay seet ay waylul lil mutaffifin alladina ida kataalu ala annaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuun li yawmin azim bu delloo mbir mi waxoon maanaam fàttali ñiy jënd ak jaay acca jubal leen waaye bu dem ba seet ne xanaa ñun dañoo foog ne duñu dekki li yawmin azim yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin bés boo xam ne nit ñi danañ taxaw war a layoo fa kanam suñu borom kon loolu da nga ciy déggee ni li ñuy bëgg bu joxe ni dañuy bëgg itam li ngay joxe mu nekk lu lew waaye am na bés Abu Zar dafa romb Ahnaf ibn Qays moom la romb mu taxaw ak waa Quraysh am ñu ci nekkal mu ne leen ñi nga xamante bi nii maanaam dañuy jël seen alal yi di ci nay ne duñ ko joxe ne leen wóor ni bu ñëwee yow man xëyam maanaam ay weñ yu ñu tàngal ba mu tàng la ñuy jël di ko jaarale ci seen ginnaaw mu génnee ci seen biir yi xam nga lépp da cee jublu mu xupp leen ngir li ñu am ñu di ko joxe. waaye leneen li ma bëggoon indi mooy xam ne tuuti ci ana yan ñoo war a mën a tax nit ki joxe ci yoonu yàlla ndax loolu bu gën ki ràññeetlee rawat na jullit bi dina ko sawarloo ci mu xam ne lii lu ko war la te da ko war a def bi ci jiitu mooy maanaam ab preuve moom joxe ci yoonu yàlla preuve mu ko li ma ci bëgg a wax mooy day firndeel ni yow mii kat ku bëgg yàlla nga ku bëgg yonantaam nga te ku bëgg diineem ji nga ndax bu fekkee ne jël nga li nga gën a bëgg alal ak ni mu saxee ci xol nga joxe ko ngir ki nga bëgg day mel ni loolu daa am loo ciy tegtale mooy da ngay wane ne man yàlla mii kat moo ma gënal alal ji kon loolu lu ci am solo la te yonent am na fu ko yàlla doon waxee lu mel noonu naan ko neel gaañi bu fekkee ne maanaam seen njaboot gi bu fekkee ne seen njaboot ak maanaam seen waa kër yeeg seen alal yi ñu am ak commerce beeg bu fekkee yooyu moo leen gënal ci yàlla nañ toog xaar rek ba yàlla dikk mbiram donc bàyyi loo xel nit ñi ne loo mënti am lu mu bari yàlla moo la ko war a gënal kon bu ko yàlla laajee danga ko war a jox te wax naa ko sànq inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum lan la leen koy fayee bi anna lahumul janna beneen bi nga xam ne moo war a tax nit ki joxe ci yoon yàlla mooy daf lay sobe ci nay ndax nay sëñ bi amul garab ay damay naan nangam pour wér ci nay te nay feebar la nag nañ ko xamee noonu waaye kenn du ko fajee ci ay naan garab ak nangam sëñ bi nay ñuqi joxe moo koy faj te joxe ci yoon yàlla day dimbali nit ki mu wér ci feebaruk nay te xam ngeen ne yàlla ak ni mu rafetalee mbir yi ni ma ko waxee sànq zuyyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaai wal banina wal qanaatiri al muqantarati min addahabi wal fidda maanaam alal ji
soxna yi kër yi oto yi maanaam mbir yi ni mu bëree te neex nii yàlla ak ni mu ko neexalee xoyal ko ci nit ñi yow boo ko jëlee joxe ko rek day wane ni yow ak nay moom day mel ni amul ci yow cër te loolu li tax muy wane ne da leen sauvé ci nay mooy am na ñoo xamante ni fi mu toll nii li ñuy jàpp ci liggéey du dox seen digganteeg joxe li ñu war a joxe ci yoon yàlla rijaalun laa tulhiihim tijaratun wala bay'un an dikrillah wa iqaami salaati wa itaa zaka am na ñoo xam ne li ñuy liggéey li muy bari li muy jaxasoo suñu borom nee na du dox seen digganteeg taxawal julli ak joxe li ñu war a joxe ci yoon yàlla kon day sauvé nit ki ci nay ñetteel bi mooy joxe ci yoon yàlla ak cant la ndax day firndeel ni man lii ma am yàlla moo ma ko jox yàlla mi ngi wax ci alquran naan huwa alladi jaala lakum al arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi kon wërsëgu yàlla la boo xam ne moo ñu ko jox comme que wërsëgam la boo ko joxee day mel ne da nga koo wan ne ko man kat dama lay sant mi ngi mel ne suñ fàllu mi ñëw jox ma yére yaa ngi dégg man tey ma dem wut yére boobu jox ma tisi ma jël tisi bi ñëw ci ñaari yére jox ko danaa ci am moom mu am ci waaye bu fekkee ci yàlla moom ñun liñ koy jox jariñu ko dara léegi ñun ñoo ciy jariñu kon ak cant la moom joxe ci yoon yàlla ñeenteel bi mooy jihaad la mooy nit ki buy joxe ci yoon yàlla mi ngi jihaad ndax li ëpp ci alquran yàlla buy tudd joxe da koy seexale ak jihaad ndax jihaad fi mu toll nii li mu méttee ak li mu laaj ci ay moyens yëpp bu alal di taxawul duñ ko def moo tax kon jihaad la xam naa waxtu yi lay xalaat waaye li jëm ci kiy joxe nag léegi naka la war a mel kiy joxe nit ki buy joxe liñ bëgg mooy mu tànn la mu gën a bëgg mu joxe moo tax xaalis moom ñu moom dañ ko war a joxe ñun nit ndax nit daa bëgg xaalis lan tanaalul birra hattaa tunfiquu mimmaa tuhibbuun mbaax doon na ko am mukk lu dul ne da ngeen a fab da ngeen gën a bëgg ngeen joxe ko wala loolu ne da ngeen fab ci li ngeen gën a bëgg ngeen joxe ko te xoolal yàlla mi ngi wax ci alxuraan naan doomu aadama nan nit ñi gëm bàyyi leen di joxe loo xam ne ku leen ko doon jox yéen doo leen ko jël wala da ngeen di dum mooy du ko jël maanaam maa ngi gis ku xorom bu doon wax naan nit ki fexe ba booy joxe nga rëccal dënnu ki ngay jox waaye di joxe loo xam ne wóor na ni bu la ko joxoon yow maanaam boo koy jël maanaam kanam bu ñeges nga koy jëlee loolu baaxut loolu lay wax naan yaa ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibaati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wala tatayammamu al-khabisa minhu tunfiquna wa lastum bi axidihi yaa ngi gis illa an tu'minu fihi wa'lamu anna allaha ghaniyyun hamid kon loolu lu ci mën a bàyyi xel la bu ñuy joxe ñu seet li ñu bëgg ñu joxe ko seetal ñu yàlla di tagg ci alquran naan wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira dañuy seet ñi ñàkk ñu leen di jox te bu ñu leen jox naan leen innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura ñu ngi leen di jox ngeen lekk di leen leel waaye ñu leen di jox ni yittewuñ soxlawuñ ci yéen ngeen sant ñu soxlawuñ ngeen maanaam ngeen gërëm ñu soxlawuñ ñu dem ngeen fay ñu moo tax kii joxe dañuy bëgg maanaam muy joxe noonu mu am xaal boobu noonu dañuy bëgg itam li muy joxe mu di ko nëbbu waaye teewul bu ko fesalee itam baax na sëñ bi joxe dafa bokk ci raar yi nga xam ne daa am loolu moom maanaam moom day nangu sirran wa alaaniya ndax boo ko biradee bu ko nit gisee ba def ko li yonent waxoon ne ku xàll yoon bu baax maanaam ku ci jaar ba keroog yoomul xiyam fay fa la lay fekk te du yàq dara ci seen yool ñoom kon loolu ci mat a bàyyi xel la moo tax suñu borom naan in tubdu sadaqaati fa ni'maa hiya wa in tuxfuuhaa wa tuutuuhaa al-fuqaraa fa huwa xayrun lakum soo leen ko béralee baax na waaye nag li gën moom mooy ñu nëbb ko ngir mën a mucc ci yenn yi kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la bu ko defee joxe suñu borom da ko organiser moo xam ne daf ci am yoo xam ne farata la am ci yoo xam ne nag daf laa bàyyi ak sa bopp yim ci def muy farata asaka daf cee bopp asaka nag sëñ bi maanaam lu mat a bàyyi xel la te mat a fonk ndax man ba may xalaat ni maa ngi doon wax infaq fi sabilillah dafa yaatu waaye doon na wax naan mënta ñàkk moos mu tudd azaka joxoñ ko ba mu leer ñu xam ne infaq fi sabilillah dara jiituwu ci azaka maanaam ndax moom mooy li yàlla farataal ci yow kon farata la ndax yàlla mooy yonantu xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha
maanaam jëlee ci seen alal ji xaalis boo xam wala boog sarax boo xam ne da nga leen ci sellal ba noppi laabal leen ci loolu kon maanaam lu ci mat a bàyyi xel la kon asaka moom dañoo war a xam ne farata la te bu ñuy wax infaq faaw ñu dugal ko ci nga xam ne li ci jiitu mooy da nga koy yéene ba noppi at mi jot ñu natt ko nisaab bi maanaam mat leneen li ci topp mooy gën a jege gën a yey ak yeneen ñu ci wax yëpp waaye ku ci nekk ci ñun jaadu na loolu mu lijjanti ba takk ko ba xam ko ñi nga xam ne dañuy bay jamono dañ góobee waatu xaqahu yawma xisaadi ca lañ koy joxe fukki barigo yi nekk ñu joxe benn ñi nga xam ne dañuy liggéey maanaam di commerce wala nangam sax am nañu koy nattee buñ xasee ba jàpp benn bés bi ñu koy joxe bu ñëwee ñu fexe ba xayma li ñu am ci xaalis natt ko génn ko bu fekkee mat na nisaab ñu daal joxe yooyu dafa mën a bàyyi xel ni ñu bañ koo woyofal bu ko defee booy joxee azaka itam ak sarax yëpp sax da am ay teggin yoo xam ne mënu cee ñàkk moos da nga koy joxe yéeni ci ne yow mi kat yàllaa tax nga di ko joxe maanaam yàllaa tax nga di ko joxe wa sayujannabuha al-atqa alladi yuuti maalahu yatazakka wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujzaa illa ibtighaa wajhi rabbihi al-a'laa gis nga wala sawfa yardaa kon loolu ci mat a bàyyi xel ci tegginu bu ñuy joxe waxoon naa ko sànq jël li gën di ko joxe loolu itam ci teggin yi la bokk fexe itam ba nëbbu ko ba kenn bañ koo gis yonent waxoon na ne kiy joxe sarax lijjanti ba nday jooram bi koy joxe càmmoñ bi sax gisu ko maanaam am na lu mu ci di kiy joxe te loolu maanaam misaal la nii waaye lu mat a bàyyi xel la ci ne bu ñuy joxe nëbb gi moom moo ci gën rawatina sarax li wutale ni ma ko waxee sànq sarax yi wala boog joxe yi infaq yi mooy am na yoo xam ne farata la yoo xam du farata sarax nag du farata waaye sarax lu am solo la te bari ay yiw ci nit ki ak ci pénc mi ndax sarax fi mu toll nii am na ñoo xam ne sëñ bi maanaam mënuñoo laajte te yeyoon nañ sarax lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillahi la yastatiuuna darban fi l ard te foo leen fekk ndeysaan nit ñi xamul dañuy jàpp ni ñoom kat ñu womal lañ yaxsibuhumul jaahilu agniyaa min at-ta'affuf waaye taarifuhum bi siimeehum la yasaluuna annaasa ilhaafa fi ñu leen di xàmmee mooy ci seeni melokaan ndax bu ñuy laajte ñoom duñ forcé te loolu wax dëgg yàlla aaya bu neex a jëmale ci ñi nekk ci mbaari alquran yi di jàngale ndax aw nit la ñu doon yoo xam ne sag biñ am toog biñ toog di jàngale alquran moom moo leen ko defal kon xeeti nit yu mel noonu nga xam ne mënuñoo laajte lu am solo la ñu fexe di leen nemmeeku di leen jox bokk na ci itam booy joxe nga bañ a toftal ci li ngay joxe lay maanaam ak lor wala nga toftal ci mel ni kuy soññ ki ngay jox sëñ Fallou ba noppi naan ko sëñ bi kat góorgóorlu ndax sëñ bi dangaa war a góorgóorlu nag bàyyi laaj bi wala nga jox ko ba noppi maanaam di ci ndam ñaari yëpp yàlla bugg ko moo tax mu naan alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa laa yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala adee lahumu ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun ñi nga xam ne bu ñuy joxe duñ ci toftal ak ndam duñ ci toftal di yedd ki ñuy jox ñooñu kat suñu borom maanaam dina leen fay te duñu tiit duñ jàq yawmal xiyaam kon joxe moom li ci gën mooy xawlun maarufun wa magfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha adaa bu ko defee wax dëgg yàlla xam naa damay daaneel ci lii suñu borom day wax ci alquran naan yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa maanaam bu leen yàq li ngeen di joxe li ngeen di saraxe ci yedd nit ki ak soññ ko ak di ci ndamu daal di joxe ab misaal xam nga waxoon na ne inna allaha la yastaxyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha yàlla du sax ruus ci joxe misaal ci yow waaye fii xoolal misaal mi mu joxe dane ñooñu kat ka masali safwanin alayhi turabun fa asaabahu waabilun fa tarakahu salda laa yaqdiruuna ala shay'in mimma kasabu maanaam dane ñuy joxe seen alal ci yoon yàlla jubluwuñ ci dulul ngistal ri'a annaas ñooñu kat dañuy mel ne koo xam ne maanaam dafa am tool dem ba mage dikkal ko mu am njaboot boo xam ne amuñu kàttan ci dimbali ko ci tool bi waaye am ngelaw lu ñëw loo xam ne day ànd ak safara ñu daal di yàq tool bi mu ne laa yaqdiruuna ala shay'in mimma kasabu toolam boobu lam ca defoon yëpp mënatu ci dara te loolu maanaam moo tax ñu war a wattandiku di gistal ak yi ci aju waaye xoolal ñeneen ña mooy ña nga xam ni
lim ne wa mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillahi wa tasbitan min anfusihim mu ne ka mathali jannatin bi rubwatin asaabaha waabilun fa aati tuklaha di'fayn fa in lam yusibha waabilun fatal. maanaam ñi nga xam ne bu ñuy joxe alal ci yoonu yàlla ñoom dañuy joxe amul luñ ci jublu lu dul am ngërëmal yàlla subhanahu wa taala. nee na ñooñu kat dañuy mel ni ab tool boo xam ne dafa nekk ci kaw montagne nga xam ne bu tawee seen meññeent yi ñuy génne dañ koy génne ñaari yoon, waaye bu fekkee ne tawul wis sax bu ñëwee wicc-wiccal donc ñoom du tee dañ génne meññeent nga xam ne joxe ci yoon yàlla sellal ko loolu la ci nit ki mën a amee. kon lu mat a bàyyi xel la. muy wane nag maanaam ñàkk solo joxe te nit ñi waral ko mu naan ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min naxilin wa ahnabin tajri min taxtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat wa asabahu al-kibar wa lahu durriyatun du'afa ni ma ko waxee sànq. kon lu am solo la ñuy joxe ci yoon yàlla. xëy na wax dëgg yàlla temps bi moo ma dul may lu bëree bëri ma indi ko ni ma ko bëggee woon. xam naa damay tënk rek lenn lu ndaw ci njëriñ yi bu ko defee mu mën a ñaan. Sëñ Tuubaa day wax ci Masaalikul Jinaan ne ama tasadduqu maa al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi ka kulli ma yakunu nafa al muslimin wasilati rahimi aydan kulla xiin. Sëñ Tuubaa nee na maanaam joxe ci yoonu yàlla ak infaaq dajale nañ mbooleem yiw yi. mu ne niki di jokk ak mbokk ak lépp loo xam ne rek dana jëriñ jullit ñi. léegi nag mu waxaat ne buñ demee ba yawmal xiyaam ba nga xamante bi nii gàcc nañ siraat ci jahannama, nee na day am kuy woote naan ay na ahlul xidma ana ñu daan liggéeyal jullit ñi, ana ñu daan liggéey di jëriñ nit ñi. nee na ñu daal di wuyu bu ñu wuyoo ñoom ñëpp ñu daal di gaawantu jàllale leen maanaam ñu dugg aljana. ñoom ñoom seen muruur moom du metti. mooy lim ne wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawaa wal gumma naadaa munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musriin bi an yuqaala lahum dul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna. nga xam dañ naan leen dugg leen aljana ci dul ànd ak benn coono maanaam ci anam wu jàppandi. ci la nee na kon faxdum lahum turran li wajhillaahi faqat bila manin wala tanaahi. loolu wax naa ko sànq na nga leen liggéeyal ñun ñëpp bu ci def xàjj ak seen, waaye liggéey bi ngeen liggéeyal itam maanaam mu wax ne bu ko def di ci ndamu, waaye bu ko def itam di ci boole di ci bokkul. daat ne nag bu amee ku yittewoo mbir dikk fi yow nee na nu mu mënti demee su fekkee suñu borom jox na la maanaam alal jooju wala loolu mu yittewoo na nga ko dimbali ci loola. te xam ne boo ko defee da ngay firndeel ne kat suñu borom ci boppam moo la joxoon alal ji nga delloo ko. mooy lim ne fa xay suma aksarta fiihi talafa li wajhihi aataaka jàllal xalafa. daat ne wala mooy lim ne li annahu subhanahu wa taala huwa alladi aataaka daakal maala. ku yittewoo dara ci yow rek jox ko ndax suñu borom moo la jox alal jooju. kon infaq ci yoonu yàlla maanaam dafa mënta ñàkk ci yoon bi ci jullit ñi. waaye yiwoon itam li ma ko waxee bari na. Seydina Isa da daan wax naan nit ki bu amee ku ñëw ci yow sàkku ci yow dara nga gàntal ko, nee na malaaka yi yërmande yi dañuy gëj sa kër juróom-ñaari fan. yonent tamit digle woon ko ne képp koo xam ne joxe na ci yoon maanaam joxe na ab joxe ni mu ko waxoon man nafaqa anfaqan ku joxe maanaam li muy am mooy dañ ko koy fulal. nga xam ne ni ñuy fulee ay fukk ak nangam déedéet moom juróom-ñaar fukki yoon lañ ko koy fulal. bokk na ci ay yiwam itam maanaam day dàq ay dina tax itam nit ki mucc ci maanaam am ngërëmal suñu borom am yërmande suñu borom. waaw bam ne rahmati wasi'at kulla shay'in daf ne fa sa aktubuha lilladina yattaquuna. yaa ngi dégg lim ci teg mooy ñi nga xam dañuy joxe. kon yooyu yëpp day wane ni ay yiwam bari na. xëy na waxtu wax dëgg yàlla xaw naa am nu mu demee ba li ma ci bëggoon indi du ma ko mën, waaye ñun nag ni ma ko waxee sànq dañoo am ñoo xam ne bu fekkee infaq kese dañ cey def lu yéeme ñu war leen cee bàyyi xel. ñun fii boo seetee maam Cheikh Ibrahima Fall daa bokk ci catégorie bi ma njëkkoon wax sànq mooy ñi nga xam dañ daan joxe lépp.
léegi nag moom daf koo dóoloon ci loo xam ne suñu tubaab moom la ñu indil te mooy xidma infaq mënuñ ko wax ci yoonu murid taw buñ xidma ndax xidma suñu tubaab bi mu naan wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma na ñuy xiirtal yow suñu borom ci ñuy liggéeyal jullit ñi ba pare di am yërmande ci ñoom ba mu koy wax xidma gii la woon mooy gii ñu def nii nga xam ne murid seen njariñ yi yaatu na daj na fépp daanaka ñëpp ciy jariñ kon xidma googu fi mu toll nii boo seetee Serigne Fall ni mu ci doxee dafa am lu ko indil mooy da cee doxee noo xam ne daa mujj far moom ci boppam moom muy yoonu murid moom mooy yoon wi léegi loolu li ko may mooy infaq fi sabilillah kon lu mat a bàyyi xel na te xam ne li ñuy nawee nit yowmal xiyaam mooy bëgg gi mu bëggoon yàlla te bëgg yàlla dëgg-dëgg ni ñu koy maanaam ni ñu koy jëmmalee mooy jël li nga gën a bëgg nga joxe ko ni ma ko waxoon sànq lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun xëy na li ma koy daanelee mooy ñun li tax ñu war a jox suñu alal rawatina jëm ko jaarale ci sëriñ bi ñun murit suñ bay jaxate daf ni koo xam ne nee na murit laa mbaa mu fas ko na jóg te déglu wax jile may wax ndax mu làq ngërëm bastul taxaw na te tey jii yaari gaay a ngi nii ku nekk ngay peese tey yokkal pere xaritam mu ne moreel dafay peese bambay peese kuy wuti ndam na jox moreel gerte jox nag bamba ay dërëmam ku peese nag fa moreel jug teggi bamba di wëy yor xaalisam fa mu jëm doo seeru muy ami ndam ku bëgg gerte ki tool ak gaayu nangu di wëy na jox sëriñ bi le ren ngir yàlla mépp mbayam daat ne bambab nawet la bu nangoo nangu loo ji mu sax te loo jiwul kat du sax ruujal lu bon te di gëm daat ne mi ngi di wootee ko dundal diine nañ wuyu ñun te dëddu kër yële ak jur yi te jëm fa mu jëm loolu moo jiitaloon lim ne Sëñ Tuubaa gi nii di woote di dundal diine mu ne nañ wuyu ñun te dëddu kër yële ak jur yi te jëm fa mu jëm kon infaq ñun bu ñu ko waxee ñun yoonu murid bu ñu jàngee ni ci wax yëpp ba xam ko ba noppi dañ xam ne dara gënu ci ñu dugal ko ci xidma gi nga xam ne moom lañ Sëñ Tuubaa indiloon di ñaan suñu borom ni mu ko ñaane woon ne wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma yàlla ñu suñu borom saxal te lépp luñ joxe suñu borom nangul ñu ko fulal ñu ko defal ñu ci ay tawfeex maa ngi tubaat xëy na waxtu yi xaw naa mu demee ba li ñu waajaloon yëpp mënuñ ko indi ndax am na xadis yu bari yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ko waaye waxtu yi amul demee ñu ngi tubaat yàq yaag njuumte yaag maanaam kaddu yi tasaaroo yi waaye góor ñu ngi jaar bu baax di jégalu bu baax di jaar moo leen mbokk taal yi fi nekk yëpp di tubaat bu wér a wér nag xam nga wax ci kanam ay woromi xam-xam daa yombul te man taskatu xibaar la wax dëgg yàlla waaye ñu ngi tubaat bu wér a wér di leen santaat bu baax ci yitte ji di seede ci mbooloo maanaam daara ji yëpp yitte ji di ci sant bu baax a baax a baax di jégalu bu baax wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.